ci benn dëkk bu sori woon lool fii ci Afrika am na dëkk bu fa nekkoon dëkk bu amoon respect lool bu respecté woon magu dëkk bi ak armeel yi fa nekkoon waaye ci ñooñu am na benn xale bu góor bu tuddoon Malick nag nekkoon xale bu góor boo xam ne papam benn baykat la woon bu riche amoon xaalis loolu Malick ak boppam waaye faalewul woon respect yi nga xam ne moom la waa dëkk bi doon wax jëmale ko ci armeel yi ci noonu nag Malick def loo xam ne mooy changé dundam pour toujours benn bés am réunion amoon ci penc mi benn magu dëkk bi bu doon baaba daal di wax ne la armeel yi protéger leen ko ndax ñi fi tëdd ay magu dëkk bi lañ ñii ñoo sancoon dëkk bi te képp ku leen yëngal rek di nga gis ay conséquences daane dëkk bi nag dañ ciy bañ lépp luy xumbaay luy musique ndaxte ay kilifa ñoo tëdd fii ci armeel yi ci noonu nag Malick daal ree xàqataay daal ni lii daal ay léeb la rek daal ni paa bi daal comédien la lii da koy wax rek pour tiital xale yi waaye yi muy wax amul ku dee moom rek dee nga Malick nag loolu la jàpp ndax moom baayam am na xaalis te mu nekkoon xale bu réew faalewul kenn respecté wul kenn bi ay semaine passée Malick ak ay xaritam ñu daal di organiser benn fête bu nekkoon ci côté dex gi ñu taaloon foofu doon lekk doon noos di waxtaan ci seen biir comme niñ ko xamee ñuy waxtaan ci seen biir ba ci yàgg Malick daal di mën daal ragaluma dara ci àdduna lu ne ñeme naa ko def boo gisoon gaynde fi sax ñeme naa ko tooñ xaritam yi daal di koy waxte ko bu fekkee ragaloo dara wan nañu ni ragaloo dara mun leen waaw kay tey dinaa leen ni wan leen ragaluma dara ndaxte armeel yi ñuy wax naan ay mag ñoo fi tëdd te kenn waru leen tooñ tey dinaa leen wan ni leen li ñuy wax yëpp du dëgg ci noonu xarit yi xëy loo bëgg a def kon mun leen dinaa dem ci armeel yi daa fa saw benn bàmmeel xarit yi daal di ko loolu moom ñeme woo ko dangay wax rek waaye sa ñëw ko Malick di leen topp leen ma daal di jiitu xarit yi topp ci ginnaawam Malick jiitu dugg ci armeel yi xarit yi topp ci ginnaawam biñ demee ba àgg nag benn xaritam bu tudd Abdou daal di koy laaj ne ko Malick est-ce que ngay saw fii ci bàmmeel bi Malick daal di rëy daal ni ko yow kon gëmoo ma tey dinaa leen wan ne leen fii daal dara nekku fi paa yi dañuy wax rek waaye li ñuy wax amul ci noonu nag bi mu demee ba ci digg armeel yi mu daal di choisir benn bàmmeel daal di say saw ba ci yàgg mu daal di toog ci kaw bàmmeel bi daal di lu ma leen doxoon def naa ko ana mag ñuy wax borom xam-xam yi wala jinne yi bu dee mën nañ dara nañ ma fekk fii ci noonu nag mu jiite waat bëgg a ñibbi waaye bi muy dem ci yoon mu dégg ay baat yu wax naan ko lan moo tax Malick lan moo tax waaye tey jàppal ne sa àdduna yàqu na Malick daal di jaaxle woon lool waaye bi mu demee ba ci néegam ci guddi gi mu tëdd bëgg na la waaye mënta nelaw mu mel daa am yu koy tiim yu ñuul di ko tiital Malick jaaxle lool waaye ba léegi daal Malick moom bàyyiwul di dégg baat yi nga xam ne ñoo ko doon wax Malick lan moo tax bi mu yeewoo suba gi mu sant ne yaram baa ngi metti waaye ci ginnaaw gi am lu ruus lu ci nekk di benn dessin nekk ci kanamam ak ci dënn bi mu jaaxle loolu daal di tiit waaye xamul lenn loo xam ne moom la war a def ndaxte lii mu def kat waru ko woon a def Malick daal di commencé tiit nag ci boppam ci noonu nag sa guddi moom saa bu tëddee rek baat yi day dellu si waat di ko woo Malick lan moo tax loo ko jaral ci noonu nag Malick commencé sant ay changement ci moom mu mel ne daal xelam bi daal commencé di wàññiku ndaxte moom yi muy dégg mënu ko sax gis ci noonu nag mu commencé daal di sori xaritam yi nanguwul wax ak papam nanguwul wax ak yaayam nanguwul wax kenn si dëkk bi mu daal di dem ci àll bi di dox comme si daal Malick day waaj a dof ci noonu bi mu ñibbee nag bay wàcc ak këram mu sant nekk daa am lu koy topp nit ku koy topp waaye moom daal saa bu gisoo du gis kenn ay ngelaw rek lay gis ak xobu garab yi di naaw mu jaaxle loolu gën a tiit ba si yàggan muy dégg kuy wax waaye mën koo gis ne ko Malick dañ ñoo tooñ dañ ñoo saaga Malick du nit sañu war a def Malick yaa ko def waaye jàppal ne naqar di nga lëgg ba kera ngay dee nga dem rek seeti ji Paa Baawa daal di koy wax ni ko Père Baawa man sonn naa guddi gi mënatuma nelaw Père Baawa ni ko yow loo def mu daal di koy wax ni ko daal benn bés dañoo jóge woon ci benn feet ma jaar ci armeel daal di fay saw ci benn bàmmeel ma guddi gi yëpp daal taf seen gémmiñ Père Baawa daal di koy wax ni ko nag def nga lu nit sañu war a def ci dëkk bi leen di daal moo mën a dalal ñi nga xam ne ñoo tëdd foofu dinañ def sacrifice bi waaye dina métti lool te aussi dina yàgg ba pare nga Malick ne leen pare na ñu daal organiser nag cérémonie bi waaye da nga avant loolu dangaa war a dem nga daal di bay armeel yi daal di nettoyer bàmmeel yëpp te nag dangaa war a woor ñetti fan tegalekat loolu dog waaye Malick moom xam ne li nga xam ne loolu def te waru ko woon def mu daal di fas yéene nangu loolu nga xam ne nag mooy condition yi ñu ko tegal bi bés bi ñëwee nag waa dëkk bi yëpp daal sol lu weex nga daal dem ci armeel yi daal di yóbbaale woon benn bëy bu jigéen bu ñuul moo war a nekk sacrifice bi ñu daal di taxaw di ñaan di way ci noonu nag Malick daal di sukk ci suuf moom it di jéggalu li nga xam ne moom la def te waru ko woon a def bu ñuy way noonu rek Malick daal di daanu ci suuf waaye bi mu xippee mu ngi gis ay nit di ko wër ak ay leer mu mel dafa gis ay jinne ñu ko wër ñi sol lu ñuul ñi seen bopp yi di génne lumière mu daal di gën a jaaxle yaakaar ni moom dafa di waaye mu déggaat benn baat mu ne ko Malick nan nga mën a def pour réparer sa heure Malick xamul lu mu war a tontu ñu daal di ne ko
ñun sacrifice lañu soxla mooy yow mi sa alal ji nga am yëpp da nga koy séddale waa dëkk bi te sa temps ak sa dund lépp dañu koy jox ci noonu Malick daal di dellu si li nga xam ne moom la nekkoon ngelaw li daal di commencé dal mu daal di commencé sentir jàmm comme ji nga xam ne moom la amoon avant muy def li mu def ci noonu Malick daal di koy def li nga xam ne moom lañ ko waxee woon waaye mu daal di dajale xale yi dëkk bi yëpp di leen wax importance su respect gi nga xam ne moom lañ war a am jëmale ko ci ki nga xam ne moo la mag boroom xam-xam ak képp ku la fayta mag même ku la fayta xale sax da nga kaa war a respecté te seen baax maam tamit dañ kaa war a respecté lii nag moo nekkoon histoire Malick waaye ñu koy waxtaanee ca dëkk boobu génération bu ñëw ñu daal ko koy nettali histoire bi mu ngay jàngal respect li nga xam ne moom lañ war a comporté woo te bañ di def yoo xam ne dañuy indil ay jafe-jafe wala ñu koy rëccu ëllëg histoire bi nag foofu lañ koy yemale bu dee genre histoire yi neex na la mën ngaa abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi